باكرته نوين احمد تيجان مع الحاج عبد الله كا كونكو جتتو كونغونغون يمينوري مونيكو تيرنو محمدو كا e mawnirabe makko e minirabe makko e inde leñol gol top e inde kala biteda kaabowo do mbawda wonde dunde baba adama he top o ma halay inde ma o ma halay kongol ma yettude allah e yettande on allah na allah wadireni on ni e na allah wadireni o wiyon assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh نرى غناو بني ساتي يالله جوليتي ساندو بي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دي سانت سونو نياري وايجو نيغي نويو مbolo mi yeb kep ku tew ci mbolo mi fi نيغي lay nuyu dina sant dina geureum di jital ci nuyo bi non sunu wayju sunu kelifa sunu seri sunu lepp cheikh mohammed bachir muntaqa taha cheikh umar fouti neena lepp luñuy def fi ci eunt bi garaw yalla ak yonent bi barke cheikh mohammed bachir muntaqa taha cheikh umar fouti ci ndegalam lañu defé li né ci barkem lañu defé li ci ñaanam la li amé képp ko gis mbolo mi ba yi nga do jotta ni mbolo mi mel depuis demb ba légui nga xamni ñaan rek moy dëkk né ja na ñaanu nitu yalla bu mot sekk o duawu ci ya da alla timmu do wajju na mo alla jabal tuy tuawo ko le baydu mo jaba do manan da hore ma ba timma nere nyaar bu nambu wa xammi matna mo timma nyaar bu matu mo tay jaba do duwi do o duawu timmu do ko timmu do to alla nere ki nyaar nyaar bi nyaar ku mot la waye ki ko nyaar tam ko mot la ci yalla kuñu nangul ci sunu walu borom duan teedo kiñu ñaanal banan teedo ak kiñu defal ñom de dañoo matadi mom cheikh mohammed bachir muntaqa daha cheikh umar fouti mom moy motal lepp walu tindi do won ne at hadara bi nak bes bi kiko wutu fi sunu serigne ci sunu doomu serigne serif ma cheikh ahmed omar cheikh sharif mo cheikh ahmed omar hore ni wa bak ngi so jodi xam nañu cheikh sharif bu toge cheikh mohammed al bashir muntaqa daha cheikh umar fouti mo tok hadara o non nañu xamni hadara bi hadara mla ay nitam la digalam la mom rek mo fi dox ci dof ak nañu ngi sant ñepp nak lalal habo malam ni nga xamni moy xet bu ñuy wax habo be ak dawair yu baye ko ci fune ak ñu ne malam fu julit mëna joge ci réew mi malam ku bax fu mu mëna joge ci réew mi ak ku amone yene tew ci bes bi yalla dogalu ko amati jan neena ñu ngi lay sant di la gërem di la ñaanal yalla ne kaddu gi nak du sama kaddu ne kaddu sunu mag la sunu kelifa ganaw yalla ak yonent bi mamadu alhaji abdullah ka do far la gem kelifa amen mom moy sunu kelif moy sunu wayjur moy sunu lepp tew ganaw ba abdullah ka debe momit kaddo sunu rakku pap di fof je lepp tekko ci
lolu man de atanu mako xana ibtidalul amr rek la top digal sante mère dekk bi mère bi amul lu mu deful ci dekk bi jot sante tam gouverneur def na ci doole ñom ñep ñu ngi len di sante fofu ñi sante talibé munuma lim ñep مالم حضرة جر محمد البشير منتقى طه شيخ عمر الفوتي لم يقل بسط دي لنقر نيونا في جي اتبي كوشي سارة كوشي جاجة نيب نيونا جي بس بيتي نيو سطات يا الله مباخ نيو بسم جفت مالم وقل لجنان نيو لجي ويجور بلا koy ñaanal famu tudd ci barzakh yalla nako yalla yeeram te yalla ci siyasal yeerma nga ci ko fi la daan toog ak ñun ci hadara bi waye reem maulana tabarak wa taala li la dogal waye nak li la soob suñu borom li la soob yalla mu def ko ñu koy sante yalla bu baaxa baaxa baax نعم بدون وارن دعانا سر برام نعم مل مو مل ده نجي سانتا شريف مكي هيدر الدرجة سيدنا محمد شريف إبراهيم هيدر التجاني شريف أبو بكر مصباح الدين نعم نعم نقول نجي سانتا دي الزيارة نعم sunu serigne ci jotay bi ñun xalé yi de sunu kelifa horema ki nga xamni bala droit ni amuñu droit a de yeso makko wax ci kana cheikh omar mohammed al bashir mutadana cheikh omar al fouti ci da na course do wadi joba indi jabar la clé du succès la clé du fini commencer bas bi de leg شيخ عمر محمد البشير خلام خلاتم يبقى موجي في جدو فان لجو قول لهم نجفهم جودهم وعلى لك لا نفنا كوش نقولوا بايب جمال الدين سبت الأولياء يتشار محمد البشير منتقى دا شيخ عمر الفوتي نجت جنة نجي سنت سنو ويجور بجيجين سنو ويجور موي غرغل حجا جينا بجاو أجاجينا بجو أحمد تجانينا موام أكهام وابه نوفان لغب يوم نيب نقول أي سنت دي لغرب دي لغانا اليوم لبلو خيو تكر الحج عبد الله كا أجاجينا بجو دي تيو أنك نبور مولي أمنا نينا نغا خم نجف جي رينا چي نيون دي كليفة نح كليفة وأنو أنو نمدن نقول ما سودو ني جند سنيك سا تبتلن بلاي جافت waye nak lu doy nak kilifa yow nek kalif do soor kilifa doy soxna kilifa ñewete daano fi ñu lay xolete reyna ci yam ngay wacce sa bop ñew ba fi ak mu ne na nga xamni gorgol li reyna ci ñun de ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay ñaanal yalla na yalla defal tawfiqul ilahi ñun talibe yi ñun ñepp ñu ngi lay sant di la gërëm néla yaatal nga ada yaañ ni ada moddi ada feewli ada muñi ada mufti ada huuf tal dum kadi woni nafare ba dum kadi nafar cheikh mohammed al bashir dum nafat kadi esuma nafat kadi al mudu huufa ko o wi dum hajja jeena ba jaw dum so feewi ko atar waawi feewni du dum adu feewa so feewa ni kadi wiyete ka tan ko am kono ndokko ni Allah wallu ma jida du pew ndadu a fewni ha fewi o ri o ma so yetta hajja jaydaba ma sheikh umar muntaga daha sheikh umar futi ade jaar ma halaka jutata yettu de Allah tan e jaar mu di turbe be mine pop kongol babi anen sambaka e mini rabe mu emauni mabbe mamadu alhaji abdullah ka ko yettude yimbe tan e tuwana debe e yettude cheikh mohammed al bashir jamaluddin sittu awliya
على مهاد ne wonno charma abdul bashir ala ko wadani minen do fannaade minen besmo abdullah ka e do e haabo charma abdul bashir ala ko wadani min de ala no charma abdul bashir bantira jami min buraani hari ko wana jawdi wana park wana indi ala ko bantudo o towni o fotiri non no no towdo so towi neddo towa ko killi non wadi dum wana golle amene makko wana timare amene wana urde amene makko minen battidi ardi ton kono ko wadani min ko wana minen o jeewi o hore makko o jeewi to fot no foti to Allah to o rokki amen kedal mo medin tottamo hen ko duwana demo yo Allah juurdu balde makko minen min timmani ni almubi ñana top ko xada tan min badata heew min ko de makko kono tan non o mo muñani amen de wonno kanko ko minen keje makko o andi dum o jakkiri min hore mudum minen keje makko kanko hedaani amen ko dum tagi kala ko min badi o narata ko hore makko do fodira Allah o muñani min non nangata min dum non yettade wadani Allah yetta fofen ñaar na fofen hotti bibe jippibe hobbebe jolfa hen mbokk yi dekko do yi mu ngi len sant di len gërëm ñu ngi len di ñaanal yalla yaatal na mu gadi hokkani kenn ko ne laal nañ ko jox nañ ko lek ak naan li kenn mo nako jundir ci ondir tan laba ne bu le jappale wul ci bes bi sa nangi rana ko o do ñalaw ay sa yidi yo yaata ay sa 10 milliards milliard wawa jogade koyde jogo juudi kono ko yimbe be jogoto koyde jogo juudi ligara ma golle samnoira nyawda non be jetti yimbe be pop samnoira o wi almu be be onon almu be be yo nandu do fannaade gala jotti mon kila altini onon do onon pittata onon lawjata onon charwata onon topoti fof hay huudi ala ko wada te ala ko be badani bon ko on jidiri be tan ko sabo char mahamdou bashir tan ala itu ala wat ko sabo char tan kala ko wiyo oron kep ko am tidere hala ka amadou allah jogi dopp on ngari e kewal e timare e bedre e allah yo yo allah ko barki char bashir mala yetta o ma yetta samartal ha ku de kari daira makko tane fo bara kam koni o jaraama sukaabe taldar be fof wawa limtud saidun nur nando ha makhta saidun nur makhtar muntaqa qaha wa sheikh umar al futir inam do e dentale kono sheikh tal faalama o yi minira be fo na tiyen mota habib en munir en baba en bot ma sha Allah la jaraama jaraama deb ma non dom sudo ko bidayu ay gasi ala ni man de sa hoti ko pade bala he jongo o yi o mo yetta jom sudu makko sohna zainab e wondi be makko e gorgi la be makko kambe pewri gammo kambe pop gila altini o ari kanko kanko sohna jo kanko sohna zainab e wondi be makko be tinni be be mawdani be boddini be jodni be pewni fofen ñaani jaari tettini ɗumen allah yo allah tettini si teyna mo ana wontinima ama tidiani wi yo allah tettinma ana wontinima yo allah mawninma allah suurma suuro on bijaayi sayidil wujudi wa ashabihi omo yetta sohna adama widira ko ala ko waɗanɗo ko sehil mamadou sohna adama ji ñeñ sen mo ñeena ñu ngi lay sant bu baax wedrago nekh yow gamu gi tabarakallah def na ci lo mën ak lo mën ne taw ku makki amul lu mudul def fi sa doom taw bi amul lu mudul def fi yewit ala amul lo fi dul def neena yow ne nga xamni yaay taw ci kër gi alhaji abdullah ka do fat la ñu ngi ñaanal amna gam gu fi ne
amul ku yakul bamu gene wat liggey ibou diouf ngoy ñaanal yalla nako yalla yeureup ne de ko doona di sante ñep di len jaajeufal ana cheikh ibrahim sayyiduna muhammad